Assane Diouf in the house, in the house. Assane Diouf in the house, guys. Barke Serigne Fallou, Assane Diouf in the house. Assane Diouf in the house, guys. Barke Serigne Fallou. Partagez leen vidéo yi, partagez leen vidéo yi, partagez leen vidéo yi, gars. Ndongo Lo, partagez leen vidéo yi, barke Serigne Fallou. Waaw waaw. Sama gaay tey nag dañu war a waxtaan quoi tey moom dañu wax ne Assane Diouf lu tax muy saaga loolu mooy li nga xam ni moom la ñuy wax quoi mais tey moom xam naa dañ leen di may 5 saaga rek 5 rek. sama gaay maa leen di nuyu de mais partagez leen vidéo yi partagez leen ko partagez leen vidéo yi quoi Ndongo Lo moom woykat bu aayoon la quoi waaw maa ngi nuyu sama gaay yi big up Modou maa ngi lay nuyu moo maa ngi lay big up waaw di big up di nuyu Aline Diop maa ngi lay nuyu waaw di nuyu sama xarit nga sama copain Mbaye Tyson maa ngi lay nuyu yow xoolal maa ngi lay bégee sama gaay tey moom Youssou Ndour la ñu war a waxtaanee quoi Youssou Ndour tey moom lay war a waxtaanee quoi moo tax ma bëgg ngeen partager vidéo yi quoi waaw partager leen vidéo yi tey moom dinañ xorom quoi tey moom danañ xorom dinañ Dakar barke Serigne Fallou dinañ xorom dinañ Dakar dinaa xorom Dakar barke Serigne Fallou koo xam ni moom boppam léeg la gis quoi Youssou Ndour de boppam rek moo ko ñor nee na billaay xaalis neex na xam naa ci dara dégg ngeen ko waxul xam ngeen ci dara daf ne xam naa ci dara yéen a ngi dégg mu ne billaay xaalis neex na xam naa ci dara fu ma ko fekk danaa xorom ceebu añam barki Sëriñ Fàllu mu ne sàllaaw su ma ci amoon boppam lay waxaat boppam su ma ci amoon saaku yéen a ngi dégg dee leen déglu mu ne sàllaaw su ma ci amoon saaku waxul suñu ci amoon saaku ak su ma ci du benn dane su ma ci amoon saaku kon faalewu leen yéen
barki Sëriñ Fàllu dana xorom ceebu añam lu leer laa leen wax su ma leen ko waxee gëm leen ko partagé leen vidéo yi gaay partagé leen ko mais mu ne dootul nelaw quoi bu ci amoon saaku dootul nelaw léegi am na ci saaku jël rakkam bu nullard boobu nga xam ni léegi nee na day joxe xalaatam ci réew mi quoi Sénégal dafa neex quoi Sénégal léegi da ngay gis koo xam ni dafa mbalax ba mu neex ko mu ne léegi dafa war a ñëw pour yedd nit ñi quoi moo tax Assane Diouf fa leen di contrôler barke Sëriñ Fall Assane Diouf moo leen di contrôler barke Sëriñ Fall parce que man dama xam man maay kan quoi waaw yéen a ngi dégg de ah dama xam man maay kan Bouba Ndour hello Bouba yow loo xam mbalax la jàng mbalax yaa ngi dégg de ah magam di mbalax mu jàng mbalax n'est-ce pas tey muy wax ni dañuy contrôler Assane Diouf laay ñi ñoo xorom seen ceebu añ barke Sëriñ Fall ñii ñoo suuli seen suulu añ waaye gis nga ku ma ci jàpp dinaa Dakar sama caatu añ barke Sëriñ Fall partage leen vidéo yi gars yi partage leen vidéo yi xam nga waxoon naa dinaa sulli dinaa xorom dinaa Dakar xam nga Dakar na ah Dakar na sulli naa de ah sulli naa ah ma xoromaat gars yi bind leen xoromal yaay faay ñu déglu Ndongo Lo quoi parce que mooy loolu quoi Youssou Ndour boppam rek la bëgg